أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين mbokk jullit yi mbokk taalibe yi ñu ngi lañu nuyu ñu ngi leen di siyaara ñu ngi lañu ndokkeel te di leen jaajëfal rawatina mbokk yi ñuy siifar ci YouTube bi ak ci barab yi yépp rek yoo xam ne vidéo bi dina fa jaar ñu ngi lañu nuyu ñu ngi leen di siyaara leen balaq bu baax ci taaxeelu ngeen taaxeelu xam-xam bi te ñu xaw a gëj a dugal leen ci lu ngeen mën a jariñoo waaye tamit di faral di dugal leen ci tolluwaayu jamono di wax ne sabab bi nag mooy lu jiitu dara di xew ay Sénégal leen kum ñëpp waaw léeg-léeg itam de aajowoo tolluwaayu jamono yi ñu ciy joxe sunu xalaat wala itam ñuy dugal lu ca jam waaw ndax it am na yoo xam ne képp ku bañ injustice ku ne doo ko seetaan kon naan nag comme gëj na ma joxante ak yéen ay secret naa ñëw ci loolu tey ba beneen yoon ñu yaatal ci bu baax man na loo xam ne xel nangu ko waaye xaw a jël sunu temps léegi nag tey njariñ la indiloon bokk na ci njariñ yooyu mooy dañ leen waxtaanal lenn ci ayatul kursi yu ci ay njariñam waaye nag lu jiitu loolu dañ leen jox benn secret boo xam ni secret Hayyu Qayyum la ak yaasin mën nañu wax secret yaasin la rek ndax ñetti aaya ci surat yaasin moom lañuy jël boole ko ak Hayyu Qayyum te muy lu siiw loo xam ne lu nëbb la itam borom xam-xam yu ci bëree bëri xame nañ ko borom xam-xam yu ci bëree bëri yor nañ ko secret boobu nag mooy ku ko bëgg a liggéey ku ne dafay dox ci ubbi doomu aadama ak faj ay aajoom mu nekk lu am solo loo xam ne bëgg naa ngeen teewlu ko bu baax yéen ñi may topp ngeen jarba ko jariñoo ko incha allah mooy niñ koy jëfandikoo mooy dangay jàpp ba sell waxtu nag suba lañ koy tàmbali waaw waxtu suba dangay jàpp ba sell jublu penku yaa xam lay ubbee nga def fatiha def astaghfirullah téeméer yoon def salaatu ala nabi téeméer yoon su ko defee nag boo xëyee suba gi nag lii ngay njëkk a sikkar mooy allahu hayyu qayyum 333 mooy ñetti téeméer ak juróom benn fukk ak ñett waaw mooy 333 moom ngay sikkar allahu hayyu qayyum 333 bu loolu wooyee nga dal di sikkar itam wassamsu tajri li mustaqarin laha zalika taqdirul azizil alim nga xam ne surat Yaasin la nekk aaya boobu yaa ngi koy sikkar 33 fois ngay sikkar aaya bu bëccëgee nag maanaam bu jant bi soyee bu jant bi soyee na comme ci mel ni waxtu yu ñuy def vidéo bi rek timis di bëgg a dugg si wala sax bu timis gi wéyee nga defaat yaa hayyu yaa qayyum 333 comme na nga ko defee woon boo paree itam bii nag am nga bale wasamsu tajri aaya boobu nga jàngoon bii aaya bi ngay jàng mooy wal qamaru ndeysaan qadarnaahu manazila hatta haada kal urjuunil qadiim mbokk yi teelu leen bu baax te ngeen wut bindukaay ngeen bind te ngeen xam ni sirru laa leen jox wasamsu wal qamaru qadarnaahu manazila hatta haada kal urjuunil qadiimi 33 fois nga koy def ba nga njëkk a def ba nga defee yaa hayyu yaa qayyum 333 aaya ba nga def booba mooy wasamsu wal qamaru tajri li mustaqarin laha zalika taqdirul azizil alim boobu nga def 33 fois 33 nag mbokk yi mooy adatu jalla màgg na 33 bëri na ay adat waaye tax ñoo jug nañ jàll rek ba beneen yoon bu ñëwee ci wàllu adat nañ ci wax lu yaatu léegi bu ko defee beneen bi ngay def bu jant bi sowee boobu boo ko defee 333 wax naa leen ñetti aaya la
ak ñetti jataay lañ koy liggéey ci bis bi waaw secret ñetti jataay la tudd léegi nag bii boo ko defee soo ko defee moom nga def 300 nga def 333 ba noppi aay bi nga jàng mooy wal xamaru qadarnaahu manazila hatta aada kal xurjuunil qadiimi la samsu waaw boo paree nag bu guddi gi soree bi ngay defaat boo defee boobu def ko 333 yaa ngi sikkar aaya bi boo sikkar yaa ayyu yaa qayyumu 333 comme ni nga ko defee woon ci jëlbeen ga def ko ci ñaareel ba ñetteelu jotaay bu mujj mooy bu guddi gi soree waaw lool nga def ko boo ko defee nag def 333 la samsu yambaqi aaya boobu mooy bu mujj bi moom ngay jàng la samsu yambaqi laha an tudrika al xamara wala laylu saabiqu nahaari wa kullun fi falakin yasbaun aaya boobu moom ngay jàng 33 soo paree nag ñetti aaya yi boo ko booyee da nga ci am 99 mooy turu yàlla yi moom la jàpp asmaul husna yi muy 99 boo paree itam yaa xayu yaa xayum nañ ci am lépp soo ko dajalee dafay nekk 999 boo boole ñetti 333 yi ñi nga def ñetti jotaay ku yor calcul 333 nga dar bu ko ñetti yoon daf la yoon 999 boobu nag mooy adat bu yéeme muy war a aytan naas moo tax sëriñ buy faral di kii wala jaaykat bu koy faral di liggéey da moom da ngay gis nit ñi waxtu nekk waaw te boo ñaanee aajo yàlla dina saafara aajo yi kon daal mën naa wax ni lii sirru la boo xam ni sirru bu màgg la tudd secret boo xam ne secret yaasin la ak xayu qayum te ku ne xam na ni am na dinaa ci ñëw beneen yoon ci digganteem ak wasalalnaaha boobu moo gën a garaaw sax waaye bii secret ñetti jotaay la tudd nekk lu yéeme lu màgg loo xam ni képp ku ko jëfandikoo rek danga ci gis ay résultat waaye ñu ngi sàkk nag nga ñaanal ñu yàlla njéggal te ngeen xam ne nag li ngeen jox ñun ay secret la xam naa ndam ngeen ñu ci tabla ba waaye sallaaw lu néew dinañ ci ñëw waaw joxe leen ci xaatim ngeen gën a xamee moom bu dee wàllu asaar kenn ku ne am nga loo ci gën a kii waaye ñun moom xaatim daal mën nañ ay xaatimaloog lan xaatim lañ yàlla gën a nattoo ci lañ gën a géeju ak tur yàlla waaye itam nag tey lii ay indil moom comme xamoon naa yéene indi ayatul kursi yu waaye bii màgg gi màgg rek doy na bala ñun daañ dikkal ci njariñu ayatul kursi yu ak itam nis koy jëfandikoo ci wàllu faj ak faj aajo ak yeneen ak istixfaar ndax bëy na laaj yu ñu ñëw waaye incha allah daal leen seen xel ci lu yaatuwul lu yàggul nañ ñëw ci loolu kon mbokk yi jërë ngeen jëf yéen ñi abonné gul itam ngeen abonné yéen ñi ñenn itam ngeen di bañ di nëbbu te koy yaatal seen yenn mbokk yi ñu mën di jariñu incha allahu taala jërë ngeen jëf assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh